أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اقتفى واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين mbokk yi ñu nuyu ñëpp di leen baalu àq di dikk ci dars bi nga xam ne mooy jeexal xasida maam Cheikh bii di juddali bi xayri xalifatin juddali bihi ñu ngi taxawoon ci bi mu waxee ni yow sama njiit ndax sama kaaraange ci sa loxo la nekk gëm te man gëm naa loolu kon nag jamono du tumurankeloo nit ba pare di ko yërëmati fi yow rek yaa fi sës comme yaa fi sës nag hazi yadi xuzha tafuz bi maramiha yaa waahiban yansaabu fi mawhubihi hazi yadi lii de sama loxo ngi ni xuzha jàpp ko tafuz bi maramiha mu am lépp li mu bëggoon booy téye sama loxo rek mu am li mu bëgg lépp yaa waahiban yow aji maye ji nga xam ne yansaabu day sotteeku fi mawhubihi ci mayam yow mi nga xam ne booy maye say may day sotteeku day baawaan sama loxo ngi ni jàpp ko rek boo ciy téye rek mu am li mu bëgg yépp inni uxaatibu man yuxaatabu daiman in saara dahrun lil wara bi xutubihi inni man de Cheikh Ahmed Tijani uxaatibu maa ngi waxanteeg man koo xam ni yuxaatabu def na waxanteeg moom daiman faw in jaada dahr in saara dahrun bu jamono doxee lil wara ñeel nit ñi bi xutubihi ak ay mbambam man daal maa ngi nii di wax ak ki nga xam ni heure bu jamono demee ba indil nit ay problème ñëpp xel yëpp ci moom lay dem maa ngi wax ak ki nga xam ne heure bu jamono jafee metti xel yëpp ci moom lay dem mu jafe bi muhimmatin aw xaajatin maqdiyatin fi nafsi xayri mubashirin yaqubihi fi nafsi xayri mubashirin yaqubihi mu ne bi muhimmatin ci yitte jumay dox bëgg mu sotti aw xaajatin maqdiyatin wala aajo juma am bëgg mu faju maa ngi wax ak moom fi nafsi xayri mubashirin ci bakkanu ngën ji aji bégloo yaqubihi yaqubam waaw maa ngi wax ak moom maa ngi wax ak koo xam ni mën na maa dimbali ci yitte yi ma am mën na maa dimbali ci aajo yi ma am mu faju defee ko comme ni nga xamante ne ni yonent yàlla Yaaqub ka ko bégal ci indil ko mbubbu Yuusuf ma mbég ma mu bégoon sëñ Babacar noonu la mel ci faj aajo noonu la mel ci teggi yitte kon nag mbég ma Yaquba amoon bañ ko indilee mbubbum Yuusufa mbég moomu sëñ Babacar noonu la mel ci faj samay aajo noonu la mel ci yeggale samay yitte kon nag kun li malaadan ma jara li xaadisun mimma yashaau llahu fi majlubihi kun li malaadan doonal sama wéeru waaye yow sëñ Babacar ma jara li xaadisun fii ak maa ngi am xew-xew fii ak maa ngi am ay soxla rek mimma yashaullah ci li soob yàlla fii majlubihi ci lu ñu bijjëm fii ak maa ngi am soxla bu may diis yàlla nekkal sama wéeruwaay rek di ma transmettre sama message yàlla muy faj samay soxla wad'u ilaha riayatan li jamaatin tas'a ma'i sa'yan bila tasribihi wad'u ilaha na nga ñaan yàlla riayatan sàmm waaw yàlla na nga ma ko ñaanal ci loolu muy bijjéem googu na nga ko ñaan na nga ma ko ñaanal riayatan ak sàmm li jamaatin njeel mbooloo moo xam ne tasaa mi ngi dox maa yi ànd ak man sa'yan ak dox bila tasribihi ci lu dul ayibal ko ci lu dul yedd ko yow daal
yow Serigne Babacar Sy yàlla na nga nekk yàlla na nga ma ñaanal yàlla mu defal ma sàmm mu sàmm ma sàmm mbooloo mi nga xam ne ñi ngi ànd ak man di dox sa service. yàlla bu ñu ci am yeddeel, yàlla buñ ci am benn sikk walla jafe-jafe. loolu nag mooy li nga xam ni moom lañu jot a dégg ci firi xasida bi. loolu mooy xasaba fahmina, ku ci nekk nag yaay tawilal sa bopp, yaay sharxal sa bopp. waaye daal loolu mooy mablagu ilmina bu ñu mënoon a partager ak nit yi. yal nañu yàlla defal dégg ak topp, yàlla yokku leeru dënn yi, yokku xam-xam yi di ko dégg ñi koy wax ak ñëpp. yal na leen yàlla tënk ci pas-pas bi mu waxee ba ñu fekki leen. بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا